أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أوقع بين أرواح وأرواح وألف بينها قبل ظهور الأصباح وعلمنا على لسان نبينا قبل ظهور الأصباح وعلمنا على لسان نبينا أن الأرواح جنود مجندة وما تعرف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله والصلاة والسلام على من آقى بين المهاجرين والأنصار وعلى آله الأطهار والصحابة الأخيار وعلى التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki groupe jigéen ak islam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku itam ci ñëpp. ñu ngi nuyu ñëpp ci suba si ñaan yàlla képp ku nekk ci ay xat-xat ki gàllankoor na ko yàlla teggi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ñëw rek dal ba tey beneen buntu ci suñ téere bu barke bi di umdatul ahkam min kalaami xayril anami. ban bunt lañ war a jël tey di kitaabu salaa kitaabu salaati. bunt la boo xam ne mbiri julli lay béral moom lay jàngale gannaaw bañ jàngate mbiri laab ba noppi xam ne nit du soobu ci julli kat te du ne da nga laab. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp ku julli maanaam duñ nangu mukk julli koo xam ne fekk na borom laabut ba pare. dégg nga ko comme noppi nañ ci laab ñu ngi dugg ci mbiri julli mu nekk bunt bu yaatu nag ci téere bi. xam na ne daal andi na daanaka léppi julli andi na ko. mun tolloog xadisu rabi wa arbaun ñeen fukki xadis ak ñeent ci téere bi. dégg nga ko ñu ngi ko jëlee ci an abi amrin الشيباني واسمه سعد بن إياس. ci abi amrin mii lañ ko jëlee الشيباني waaye turam mu ne la turam mooy Sa'd ibn Iyas tax mu ne la wasmuhu Sa'd ibn Iyas loolu mooy turam. xaala dafa wax ne xaddasani nettali na ma wala wax na ma xabaar na ma saaxibu xaasihi daar borom kër gi wa asaara mu junju bi yaddihi ci loxoom ya ila daari Abdullahi ibnu Mas'ud. ba muy wax ne borom kër gi nettali na ma xibaar na ma dafa joxoñ baaraamam ci kër Abdullahi ibnu Mas'ud radiyallahu anhu. dégg nga Abdullahi ibnu Mas'ud xaala mu wax ne sa'altu nabi sallallahu alayhi wa sallam. kon Abdullahi ibnu Mas'ud moo nettali mbir mi xaddis bi addisam la. dégg nga ko moo wax ne dafa laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. saaba yi dañ daan laajte seen mbir yi diine
dañ daan laaj itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye daanuñ ëppal itam ci laaj ndax yonent moo leen ko jàngal yar leen ci dégg nga ko daan nañ laaj te duñ xaabaabal mu laaj yonent bi nag ne ko ayu amali ahabbu ila allah ana ban jëf la borom bi subhanahu wa taala gën a bëgg ci jëf yi lu mu gën a bëgg ku am buur dégg nga ku am borom bu mat borom war ngaa fexe ba xam lim bëgg ak lim bañ mais ko nag lan la borom bi gën a bëgg xaala yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu ko ne assalaatu ala waxtiha yàlla de bokk na ci jëf yi mu gën a bëgg mooy julli ca waxtu wa te julli nag suñ koy wax ku tuub baati seede yi ba pare waaw ba ñuy wax julli na fekk boroom nekk jullit ba pare ci lay fi doog a valable mu ne kon yàlla julli moo ko gënal ndax yonent bi jàngale na assalaatu imaadu diin wa man aqaamaha faqad aqaama diin wa man haddamaha faqad haddama diin mu ne julli mooy kenul diine képp koo xam ne danga bàyyi julli su boobaa màbb nga diine waaye ku ko taxawal nga diine dégg nga ma xadis bu bari ay dégg-dégg diine moom mu nga fam nekkoon rek loo ci mën a def yokkuloo ci dara loo mën a bàyyi itam ci diine wàññiwuloo ci diine dara kon nit ki moom mooy yokk mooy wàññeeku itam ci boppam salaat nag danañ koy tudd waa loxo yi dañuy wax ne baatab salaatu mooy duhaa mooy ñaan ndax jullikat bu lépp du ñaan yàlla itam li ci ëpp ñaan borom bi la ñaan yàlla la ak itam tudd ay turam di ko sàbbal dégg nga ko yàlla wax nañ ci alquran ne nañ ko taxawal dañ jàng baatu iqaamu salaa ba son ci alquran wa yuqimu salaat wa yu'tu zakat ila axir kon yàlla moo ko santaane wax na ne wa ma xalaqtul jinne wal ins illa li ya'buduni nit binduma nit ak jinne lu mooy ñu jaamu ma jaamu gi nag bi ci yàlla gën a fooral da caa bokk mooy julli moo tax julli lu jara xam la lu naqadee xam la itam mu nekk loo xam ne yàlla daf ko utal waxtu na nañ ko cee def yonent bi sax loolu la tontuwaaj assalaatu ala waxtiha mooy julli ci waxtu wa alquran waxam nañu inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta da nekk loo xam ne yàlla moo ñu rëddal heure bi ne bu heure bi jotee ci lañ koy def waaw waxtu wañ ca njëkk a julli nag borom téere bi leeral na ko xam ne jibril moo wàcc di wan yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka lañ koy defee wàcc ci heure ba mooy waxtu tusbaar loolu dana leer ndax bunt bi lim bàyyi ci julli bariwut kon jullee ngoog lu foora foora foor la waaw ki ko bàyyi génn na ci diine ku ko weddi sax
dara ellu ci boromam lu mooy ñoo ray ko borom xam-xam yi ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ki sàgganee waxtu julli jot julliwut def na lu xaraam li suñ bëggee xam ni mu xaraamee ni mu bonee mu la jox misaal mu ne mu ngi mel ni ku sëy ak way juróom ci bis bi fanweeri yoon kon xaraam foofu la yem te nañ ci yàlla musal te tàggat ñu ci ñu mën di ko joxe ci waxtu wax ñu ci dégg nag bu fekkee ngànt amut ndax am na muxtaar am na duróor yooyu yëpp am na ci julli ala kulli àll lu ëpp bàyyi la lu ëpp sàgganee la wax yu bari bari mu ngi ci julli waaye dañuy tënk rek kon loolu bokk na ci li yàlla gën a bëgg ku am borom nag nga fonk ko war nga xam li mu bëgg ba mën caa jaar xam li muy bañ ba mën koo moytu moo tax yi ñu war di ko càmbar ci jamono bu ne xoltu mu ne ko summa ayu topp ban gannaaw julli ban la yàlla gën a bëggaat xaala yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko birrul waalidayni mooy baaxee say ñaari waajur mu nekkati lu am solo gannaaw julli yàlla baaxee ñaari waajur moom la ca teg boo demee ci alquran sax ba muy wax ne wa'budullaha wala tushriku bi shay'a daf caa teg ne wa bil walidayni ihsanan dégg nga wa bisil qurbe wal yatama wal masakin wa jaari zil qurbe wa jaari junub wa sahibil janbi wa ibnu sabil wa ma malakat aymanukum inna allaha la yuhibbu man kana muxtaalan faqura kon li ñu yëkkati mooy ba mu paree ci julli bu ñu koy jàngat ci alquran bu paree ci julli rek ci way jur lay doon niki laay ji ñu jël léegi sukkandiku ci mooy xaqi way jur gannaaw yàlla du yàlla foral jàng nañ bis benn saaba génn àdduna gannaaw loolu dañ ko sabaati ba sonn mu sonn lool ci sukkuraatam ñu laajte kii lan moo waral lii dal ko génn àdduna ci façon bi ba yonent bi laaj way juróom loolu ci la way juróom wax yonent bi na ko daan na jullikat daan na def yëpp waaye daf ma daan dënge maanaam respecté wutoon way juróom ko daan teg ay coonoog yonent bi sàkku ci way jur wi pour mu jéggal ko way juróom lànk na kii duma ko jéggal mukk ndax yim ma def ci àdduna yépp ci ay mettit mënuma koo jéggal ni yonent bi boobu la jëfandikoo xikmatum ko yàlla jox yom ko waxoon ca laaya ja na ko wooteel ci waare wu rafet ak xikmatu naa ko ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal maw'izah ba mu jeex boobu la yonent bi ne kon dajale leen ma taxanal leen ma taalal ma ab sebbu boobu la saaba yi def santaane bi yonent ne jël leen waa ji néew bi dugal ci biir sebbu ñu ne kaw tef waaye jur wa
ñëw loolu gis ci moom lool nga xolub way jur fi mu toll ci doom xol ba yëngu mu ne sama doom ngeen di lakk mu ne ndax yonent bi da ngay lakk sama doom yonent bi na ko comme da nga koo bañ a jéggal taa ñu koo njëkkee ci safara wi rek ndax safara rek boo koy xaar fële gis nga nu foofu la bëggoon a jaar rek pour waajur yi man koo jéggal te xam na ne su fa jaaree njéggal li mu bëgg mu am dana am sallallahu alayhi wa sallam boobu la ko waajur yu jéggal waajur wu jigéen mooy ëpp cofeel ci doom alquran jàngal nañu ko yaxruju min bayni sulbi wa taraib ñu ne loolu mooy sabab bi waaw parce que doq kat moo gën a jege xol ci ndigg ndax bu dee ñoom ñaar ñi ko sos di góor ak jigéen bu dee ci góor doom jaa ngay jóge ca ndigg la ndigg moo gën a sori xol kon ku góor ki bosam foofu lay jógee ca ndigg la su dee jigéen la ca doq ga doq moo gën a jege xol kon ulama yi ñu ne loolu mooy sabab bi moo tax doom yaayam di ko gën a yërëm di gën a am cofeel ci moom dégg nga ko waaye ñaar ñëpp am bëggeel nag kon waaye juróom ak xam lu yàlla foral gannaaw julli rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii baaxee ñaari way jur la ci toftal te noonu itam la ko yàlla waxee ci alquran ci laay ñuy wax léegi wa'budullah wala tushriku bihi shay'an yàlla ne wa bil walidayni ihsana te loolu donc fekk ci alquran lu bari Abdullah ibn Mas'ud continué di laajaat yonent bi ne ko qultu summa ayyun gannaaw way jur ban moo ci topp ak ban qaala yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko al jihaadu fi sabilillah mooy xeex ci yoonu yàlla xeex ci yoonu yàlla lu foor la bu bëggee xam foraay bi rek ñooñ Badar dina la ko jàngal yàlla wax na ne ñoom luñ defati dara du leen ca fekk waykat baa ngi koy way naan ahlu badrin fal taamalu ma tashaa'un fa hatmun ghufranukum zul jalali yàlla leen jégal seeni bàkkaar yi yëpp toppatu leen dara lu leen neex nañ def waaw xoolal ku mel nii Masax saaba la dafa fekke woon Badar loolu daf ko defal garanti te loolu ci ñoom ñëpp la biñ tumaale nday Aïcha mbiri ñaaloo mu topp ci làmmiñam di wax ba Abu Bakrin Siddiq mi nga xam ne moo méngoo woon waa këram yépp daal leen dundal parce que moom amutoon doole Abu Bakar moo ko daan yóbbaale ci dundam di dundal njabootam te Abu Bakrin Siddiq moo jur suñu yaay nday Aïcha ñu tuumaal nday Aïcha ta mbiri njaaloo Masax moomu topp ci di wax ba Abu Bakrin Siddiq wax ne dootuma ko dundal mook njabootam damay téye sama alal ndax kàddu yu ñaaw yi muy wax ci doomam alquran dafa wàcc rangal garaat Abu Bakrin Siddiq na ko ndax da ngeen di téye seen loxo ci ñi leen gën a jege da ngeen di téye seen loxo ci miskin yi ak muhaajir yi ñi gàddaay ci yoonu yàlla dégg nga xanaa bëggu leen yàlla jéggal leen baal leen seeni bàkkaar laa ji mooy wala ya'tali ulul fadli minkum wa sha'atin an yu'tu ulil ghurba
والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليشفوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم ci sourate Nisa. kon ñu gis ne li ko may garanti boobu amaana lim bokk ci xare Badar lim ko fekkee loolu moo tax yonent bi sax nit ñëw na ci moom na ko saaba diw safara la jëm mu ne ko tuubal li nga wax ko àjjana la jëm parce que fekke na Badar kon loolu lépp foraayu Badar yàlla defal na ko xaas ci mboolem xare yépp waaye itam danga ci jàngee ne xare yépp itam ñoo am ngëneel fa yàlla maanaam ñoo xare yépp a foor xanaa Badar daf caa gën a foor bo dégg kon xeex ci yoonu yàlla lu foor la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadiis boo demee ca Riyaadu Saalihiin Imaamu Nawawi andi na ko fa di wax ñi nga xam ne ñooy xeex ci yoonu yàlla mu ne leen seen àjjana xam leen ne mu ngi ci seen suufu ron jaasi yi maanaam ku ci say rek àjjana la jëm waaw ku ci say rek ku ci dee ci xare rek àjjana nga jëm loolu kon xam nañ ne lu foora foor la lu yàlla fooral mu continuer nag di ñu nettali mu ne qaala xadasani bi xinna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaan na ak man wax nañu ci lii lu bëree bëri waaw continuer di ñu waxtaanal ci yooyu am di ñu ci wax ci yi mu tudd sallallahu alayhi wa sallam mu ne wala wastazadtuhu su fekkoon ne dama sàkku mu dolli ma kon la zaadani dana ma dolli waaw mu ne su ma continuer woon ci laaj bi rek di ko laaj dafay continuer kon di ma waxal waaw ñu bàyyi xel léegi liñ njëkkee mooy yonent bi yar na leen ci ñuy laaj seen mbiri diine waaye bëggutaan tam ñuy ëppal ci laaj bi wax na ko ci hadiis ne su ma leen di waxala ci mbir ba am fenn na ngeen su boobaa na ngeen fa yem bu leen continuer di laaj ndax xeer yi leen jiitu woon bokk na ci li leen alal mooy bëri laaj waaw bëri laaj dafay waral bëri waral waaw te saa boobu comme naan na ngeen aj benn saaba jóg taxaw naan ko afi kulli amin ya rasulullah yonent bi noppi bam wax ko ñetti yoon ci hadiis bu xaw a gudd ndax ragal nañ audio bu gudd kon dañ andi nettali yépp waaye yonent bi daf leen yaroon seen mbir yépp nekk ci digg doomu waaw danañ laaj waaye laaj ba am na fu muy em kii li mu wax rek Abdullah ibn Mas'ud jàngale na lool mu ne su continuer woon di laaj yonent bi continuer di ko waxal waaw waaye mu emale ko foofa ndax kilifa itam lu mu bari bari xam-xam doo sax ci dàkk rek di ko laaj rek di tegleente ay masala boo amee ñaar fukki masala la gën a xelu laajal fukki ya denc yeneen ya ba ëllëg kon hadis yu bu bari ay njàngat la moom itam dañ ci jàngee ne nit ki daal gannaaw ba nga nekkee di jullit amut lu gën a foor julli yonent bi moo wax ne awalu ma yuxaasabu bi yowm al qiyaama as-salaat li yàlla njëkk a vérifier ci jullit bi
moom mooy julli su fekkee baax na mbiram yëpp baax mën naa am yàlla dimbale ko su fekkee jullim dafa yàqu nag su boobaa mbiram yëpp dafay yàqu wa ya'uuzu billah kon julli lu mat a toppatoo la ci julli bi lu ëpp a sàggane la moom julli ba mu paree ci julli mu teg ca baaxe ñaari waajur nett li yu bari am na ci waaye doyoon nañu rek ñu gis ak fooraayam li ko yàlla toftal ci julli waaw lu foor a foor la doyoon nañu li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a tudd ba pare doog a tudd xeex ci yoonu yàlla te dañ jànge ne baaxee say waajur sax moo gën a yomb ngabbu sa jaasi dem di xeex ci yoonu yàlla dañ ci jànge ne yow mi nga xam ne xeex ci yoonu yàlla fekke woo jamonoom te am na bonus boo xam ne moo des te sax gën a foor di baaxee say waajur kon tema sëgg ci baaxee waajur yooyu lu bari ay jàngat la daal mu mel ni benn addis boobu lañu am ci buntu bi foofu la ñuy yemane darsu bi ñaan yàlla li ci njuumte yal nañu ko yàlla jéggal lu ci sawaab te nañu ko yàlla boole di wax ne in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.